M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni nit ki ñetti yëf la xol bi ak làmmiñ wi ak cër yi ci des. xol bi am na dëkk bu mu dëkk am na dund bu mu fa war a dunde làmmiñ wi am na ko cër yi ci des am nañ ko. xol bi ana lu dib dëkkam mooy wéetal yàlla ana lu dib dundam mooy yéene aw yiw bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii du tumuranke du yooy. làmmiñ wi ana lu dib dëkkam mooy tudd yàlla ana lu dib dundam mooy wax aw yiw bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dundam bii du tumuranke du yooy. cër yi ci des ana luy seenub dëkk mooy li war ak li ñu sopp ana luy seenub dund mooy jëf aw yiw bu ñu saxee ci seen dëkk bii di dund ci seen dund bii duñu tumuranke duñu yooy. boo saxee ci yéene aw yiw ku la mën a bañ dana la mujj sopp boo saxee ci wax aw yiw ku la mën a ŋàññi dana la mujj tagg boo saxee ci jëf aw yiw ku la mën a toroxal dana la mujj teral. delluwaay bi sëriñ Alxaaji Mbàkke garabug Tuuba. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.